looy defee test laal woo alee ngi ne deful test Samba ngi deful test parce que xam na ne lépp lu wàllum góor jigéen fu ñu jaaruñu fa fu ñu taxawuñu fa te laaluñu lépp lu góor jigéen laal kon looy defi test wóolu nga sa bopp sa jabar nga yem wala sa gel nga yem xam nga li ngay def parce que yéen bokku leen milieu bi bokkul est-ce que comprendre nga pourquoi ñu defi test gis naa ay artistes defi test gis naa ay influenceurs defi test mais ñoom xanaa dañ doon laalante non si képp ku fi des test te tudduñu la police tudd la ah yoon tudd la kenn tudd la rek da nga doon laalante ji kon xanaa nga ne xaaral ma def test antana bu sama test kii ma toog na comme la antana ma arrêté nañu bàyyi yabaate test yi bëri na ci dëkk bi trop test yoo xam ne ku génn na def ni dugal vidéo def test ñàkk fayda man de du ma def test te xam naa ne man damaa set wicc waaw kon nañu bàyyi li ñuy def yabaate góor jigéen yi ñu ne góor jigéen nañ leen topp képp kuñu mës a laal A ba Z tracé nañ ko teg ci taal bi te weer leen comme gejj weer leen comme biddiw ba cëg ñu xam ne ñii ay góor jigéen la ñu xam ne ñii dañoo am sida ñu am pour ñeen yemale kenn du leen nëbb kenn du leen làq-làq ñu def deren ay doomu xaram lañ li war a def mooy taal leen rey leen l'islam loolu la wax te dañoo war a dem ci l'islam li mu wax voilà loolu mooy jagal dëkk bi parce que nag góor jigéen baaxul cim réew day yàq réew loolu moo tax ñun Sénégal mënuñoo dem fenn ndekete loolu moo tax ñun man ñaata góor jigéen laa nuyu te xaw ma leen ñaata góor jigéen laa toogal te xaw ma leen ndekete boo yëpp ay góor jigéen lañ te kattan laa leen seen biir ba doyal ñëw nuyu la ah booy ñu jàpp te ñaan laa di nuyu ki yàggul dara keroog ma demee Pikine nag nuyu naa booy ñu jàpp jox ko loxo nii wax ak moom te leer na ma ne kan la leer na ma ne booy bi dëkk Pikine ñu jàpp ko te leer xam nga ko ki sant Mbay te leer na ma ne est-ce que fanaan la góor ba bët set yor ay loxoom ñëw nuyu ma moo tax du ma umu ñun ñëpp a umu ñun ay liggéeykat lañ mais problème mooy góor jigéen ñooñu tardeel surtout milieu bi ñaata ñu xoole ñaata télé yi ma bi téem yëpp ama 10 ans ñu ngi daw mënuñoo am kër mënuñoo am oto mënuñoo am dara ndekete dafa am ñu ñuy yàqal muy ñu seen biir muy góor jigéen seen biir faranool ñoom seen biir laalte ci bun ba pare buñ xëyee nuyu ñu ñooñu kan moo ma dàq liggéey Omar kan moo dàq liggéey Ale mais mënuñoo am sax pënu oto ñoom ñu ngi dawal ay oto booy boobu keroog gis naa mu dawal oto bu jar 7 millions dàqumaa liggéey ah yor appartement boo xam ne macha allah mu ngi fay 400000 ah keneen ki ñu jàpp ku mag ki nekkoon télé ba mu ngi dawal oto 80 millions am kër Wakaam am kër Ngor yor télé boo xam ne def na ci projet avec 15 millions yor caméra yoo xam ne pour ne mu ngi jar 10 millions fan la ko jëlee gars yi nañu waxante dëgg nañu gore Samba yow kii Omar sa 1000 francs bi nga am nii di wër nii sa accent bi la ko fay moo la gënal milliards jàmbur milliards yoo xam ne ci taat la jóge da nga puus day doo koy am yal nañu ci yàlla musal oto boo xam ne da nga puus day fomp doo koy am ëllëg yomal xëy am dafa am de lu ko jar ci àdduna allu àdduna da kaa jar ëllëg ngay xool seen waajur li ñuy yore man de rus naa idali sama ñaari waajur nekk ca biir suuf yal naa leen fekk yal na yéex ma dem mbooloom yëpp taxaw njaboot gépp taxaw man ma daw wut sama yaay wala sama papa moom bi wax ma ne ma lu bon la nga doon def ci àdduna parce que lu baax la bàyyaan nga dem ma dem sa ginnaaw ngay def lu bon muy lii lan moo gën a bon góor jigéen yàlla du la baal fii ak fa ñu jëm lu ko jar allu àdduna boobu lu ko jar nga jox ko say doom jox ko say yaay ñu lekk ko lu ko jar loolu mooy lekk day yal nañ yàlla musal xaalis boobu parce que xaalis bu bon la xaalis bu araam la kon lu ko jar booy daq salaire mënul lii dàqu ñoo liggéey sam dañuy daw ba 4 heures du matin dañu tëdd teel a jóg ñoo leen teel a jóg ñoo leen dàq teel a jóg ñoo leen guddee mën a wàcc te mënuñoo am li ñu am kon am na si lu ñu nekk nañ waxte dee bu doon liggéey jaamu yàlla kese moo fi maye barke alxuraan kon ñun ñëpp am nañ mais liñ ci tax moo tax nañu gore xam ne ëllëg yàlla dafa am ëllëg suñu borom nañ takk say loxo sañ say bakkan dugal la ci bàmmeel loo fa jëful doo ko fekk jëf lu bon fekk ko fa te ëllëg ma xam dafa am nag nañ gëm loolu kon ñii ay doom xaram lañ. Idali yaa ngi woon ci benn dëkk mais coow li bi mu bëree ba tey ñu ngi dégg ne dëkk boobu bëri na ñoo xamante ne nii daw nañ dem fa ndax li nga fa nekk yëpp am na ñoo fa dajal wala dajal. non gisuma fa kenn wax dëgg yàlla gisuma fa kenn déedéet gisuma fa gisuma fa kenn dajoo ma kenn woowu ma ci encore tam. cas bi aussi mbetteel bi ñëpp am mën naa ne moom la si Mame Ndiaye am te yow ngay kenn si Mame Ndiaye ngeen am relation yoo xamante ne nii macha allah sa nit la bi nga déggee ci jàpp nañ ci kenn koo xamante ne nii ci employé am la te nee nga bi nga avant ngaa voyagé gisante nga ak kooku bañ joxante ak loxo ak yooyu. non dëgg la maam sama jigéen la sama xarit la sama rakk la man maa ko bëggal sama bopp parce que ni mu nekk jàmbaar
nekk xale ba pare nekk ko am jom wane bon exemple ci jigéen ñi maam tey moo tax jigéen ñu bëri bàyyi cagatu tey jigéen ñu bëri dañoo jaay seen bopp maam moo tax ñu am seen benn 10 000 benn 20 000 dem toog di jaayantu ba am li ñu am tey moo tax ma fan ko maam maanaam exemplaire la ci jigéen maam monument la ci jigéen ju am jom mais tey benn côté mere naa ko parce que xam la moo tax xale yi boo leen di dajale da ngay xool bu baax di leen saytu parce que dañu leen jox comme seen doom ku mel ni ex da baax wala keneen ak keneen dañu ko jox kon kenn ku ci def benn geste woo ko ci ruq ne ko geste bii ngay def bugguma nga defal ko ci image ki lay fréquenté ñëw di la sa image di feeñ yor geste góor jigéen wala di def ay geste bu ko wax ci laay bi ban toog nga ne ko geste bii de bàyyi ko parce que du signe bu baax nit noonu ngay nekkee man ma nekkee ak Fallou mi tey mu def signe bu baax signe bu bon du ma ko wax dara ci mi damay bàyyi ba ma ne ko Fallou lii nga def keroog bu ko defati parce que lii du lu baax mu ngi nii du ma bàyyi fen loolu mooy nit boo waree ay xale noonu ngay def kon maam côté boobu juum na xale yi na encadré xale yi bañ nag jàpp bës beeg bañ topp nii non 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 na gën a xoolaat muy teg tàngam parce que nag attention coow li bari na ci moom coow li ci ñëpp la am mais maam moo ci gën a essence yi coow li moom la gën a posé wu coow li ci moom la gën a parce que ñaari nit dañ jàpp place am ñu nekk ay góor jigéen ñaari nit ñoo ci am encore ay sida lañu wax ci place am kon moo tax mu métti ci moom poids bi dafa métti ci moom encore mu am jëkkër ñu ne jëkkëram ci la bokk andi ko ci loo xam ne mooy su mu sëy 2 jours loolu dafa metti mais li ma koy conseillé mooy mu gën a xoolaat fi muy teg tànkam parce que am naa lu ma naqari parce que sama nit bëgguma ñu teg ko loo ko naqari comprendre nga mais teewul dama koy wax mu xoolal boppam xam fi muy teg tànkam te xale yi muy boole biir place am mu xool bu baax ban doomu jàmbur la jël pour biir place am parce que dafa am solo parce que nag lii tey am na ci part de responsable ak nu mu mën a demee am na ci part de responsable parce que nag moo yor xale yi moo yoroon xale yi def ay gestes moom xëy na peut-être bàyyiwu ci xel mais pour prochaine fois mu bàyyi ci xel vraiment mais ñaaw na man moom da baax moom ci gën a bett ki ñuy dafa da baax beneen booy bi sax garaaw parce que ku xool gestes yi xam ne kii mooy loolu mënoo ko wax direct moom la mais da ngay xam ne kii vraiment góorewul ay dama ko dabalaak dama ko def nii man am na yoo xam ne yooyu ko képp koo ci waxati wala nga wax yenn signes yi wala nga def signes yi na la procureur woo procureur dama bëgg muy autosaisir vidéo ni mu autosaisir vidéo yenn vidéo yi gis mu ñaaw mu autosaisir ko képp ku fi yorati live di jigéen lu góor def yëpp jigéen wala nga def ay affaire wala nga wax waxam boo ko jigéen la procureur bu mu xaar ñu lay plainte na autosaisir vidéo yi woo la def la mandat dépôt def la garde à vue 2 jours barke alxuraan karim 3e jour bu ñu la bàyyee boo demee doo di nga góore il faut ñu def loolu influenceurs yu bëri damm loxo tàccu naan nii góor nii lay tàccoo góor day dëgër góor day tàccu loxo yi dañuy jooloo ñu xam ne kii góor la mais tàccu naan nii comme jigéen di biiñ def ay affaire di melesteku di diw ay tuñ di xeesal nekk ak fréquenté tout le temps jigéen ñi dañu xam bu baax a baax li ñuy def ñu ngi yàq suñu réew te lépp nag internet bi la il est temps ñu jël ci procureur lay wax mu jël ci loolu ay motuwaay képp góor goo xam ne góor nga di jigéen lu def ay gestes jigéen ci internet bi nañ la jël ci autosaisir vidéo bi parce que loolu mooy tax tey Omar sa doom bi am 2 ans 3 ans bu xoolee kooku danaan lii mooy adduna bi sama doom bi xam 11 ans danaan kon lii la day topp parce que ñu ngi xool internet bi il faut ñu defar loolu ku fi buñu paree ci lii ci góor jigéen yi nii ku fi toogati di noyal ci internet bi procureur day autosaisir vidéo bi jël si la waaw. nan nga jàngatee taxawaayu Mame Matar Gueye Jamra ci cas bi mu amee léegi. waaw ni ma ko jàngatee mooy Mame Matar Gueye dañ koy delloo njukkal parce que yàgg naa xeex góor jigéen te diine islam dafa ànd ak kuy xeex góor jigéen parce que man position ma nekk dama ànd ak diine nekkuma ay position showbiz ak ay position diine laa àndal te Pape Matar diine la àndal diine la doon xeexal comprendre nga kon dama ànd ak moom ci position bi mu nekkee 100% peut-être nag xëy na day juum souvent juum na am na fu mu juumee parce que nag am na yoo xam ne boo demee ba koy wax wala boo demee ba koy génne na nga ko teg fu leer nañ parce que nag pour nga suruxal la dafay jafe parce que ñi ngay xeexal dañoo mën lu bon di def lu bon parce que li tax ñuy def lu bëri nii góor jigéen lu garaaw la booy ci dugg lu bëri tur moo tax ñu dugg ci parce que booy sëy ak jigéen ak góor dafa am benn du ma ne martaba en fait ma jigéen jégal ma mais dafa am benn affaire bu mu la yóbbu journaliste yi xoolal journaliste yi RTS bi moom a gën a bett xoolal kooku yow am nga par diplomate foo dem président ay ànd moom fu nekk ak yeneen kon nañu xool bu baax Pape Matar Gueye Jamra dama ànd ak moom 100% ba léegi moom laa àndal parce que ku wax góor jigéen yow laa àndal kuy défendre jigéen góor jigéen ànduma ak yow. sorti Ousmane Sonko. ànduma ci. li tax
àndoo ci te yow ku la gis temps yi jamono yële Ousmane Sonko nga doon défendre doon wax ci moom man Wally Ballago Seck laay défendre ci àdduna. mais Idali yow tamit Mel ni Idali Wally mais Ballago xaaral Seck Idali laay xaaral défendre. mais Idali dañ lay Défendre nga ma. mais attends Défendre mais waaw. ay jamono génnoon nga fi taxaw fi taxawaayu nekkal fi Ousmane Sonko ku ko laal la gént la woon. gént la ma woon te la ma woon gént ba waxuma ngay défendre ma waxuma leen gént la ma woon ay réalisation yu def ci réew mi. ma gis réalisation yi ma ne kon de kii ëllëg war naa mën a defar Sénégal parce que li ma woon ci gént bu nekkee ñëw na Sénégal mooy dàq États-Unis loolu laa waxoon ci vidéo bi yaakaar naa man maay gën njëkk a waar sama bopp bañ maa vaar waaye lii ma gis jëmul kër gëm naa ne gént ba du dëgg. dafa mel ni da nga bëgg a soppeeku. man ci li mën a dégg nga bañ maa vaar ma vaar sama bopp kenn laa xam ne ndeysaan yàlla ko yàlla defal jàmm mu sax ci àdduna sax ci Sénégal yàlla may ko mu dund 1000 Wally Ballago Seck kooku bu waxee rek àdduna kontaan waxee lumière yi tàkk waxee bëñ yi ñëpp reetaan parce que la muy wax la kilifa du waxee ni mu waxee kilifa buy wax dañ xool sa njaboot kilifa booy wax da ngay sóoraale sa njaboot bul wax pour yow waxal bul ñu sa ginnaaw mais Wally Ballago Seck loolu moo tax ma naw ko su waxee rek barke alxuraan àdduna kontaan xool barke dem ni wax ci góor jigéen ñëpp na xam ne di parce que da ngay sóoraale ñi la bëgg ak ñi la bañ mais tey wax boobu tey vraiment rafetlu ma ko en tant que góor jigéen am feebar nga xam ne yow yàlla da nga nekk ci yàlla bañ yonent bi bañ ko allah akbar yàlla bañ ko yonent bi bañ ko nga koy def ba pare am ci feebar boobu nga ñëw di ko xam ko ba pare coow toogoo nga dem di ko wàll ay doomu aadama ci biir réew mi nga ne yow buñ la weer yàlla sib na loolu yàlla rëbb na la nga ne yow bu ko kenn weer ndax ay njabootam yow nga war a njabootu réew mi nga war leen protéger ngay protéger ñetti doom yi am ci kër wala ñaar doom yi am ci kër pour lan dañ leen di weer bañ xam ne ñii am nañ lii ëllëgee ñu daw leen parce que nag dañoo nekkoon ci lu bon loo xam ne yàlla wax ko yonent bëgg ko yàlla nee na boo defee lu bon te xamoo ko baal naa la nañ la jéggal nëbb ko mais nga def lu bon xam ko tay ko di ci dund te teyu bakkan nañ la wane bañ xam ne yow ku bon nga yàlla moo ko wax ci alxuraan lu baax nañ ko wane ba ñëpp xam ko waaye boo bonee itam def lu bon xam nga ñoom def nañ lu bon mais dañ ko war a woor bañ xam ne ñoo nekkoon ci lu bon nañu tuub génn ci mais buñu ne du ñeen wane du ñeen weer d'accord ma ci ndax lan ay seen feebar pourquoi dañoo feebar bi gën a garaaw di ko wàlla ay doom param xam ko ànduma ci kilifa du waxee noonu mu waxee kilifa du waxee noonu mu waxee ànduma ci tey ànduma ci suba man gëm naa ne gént bi daal ay kii la woon génn nga ci. non gént bi du gisee génnaan ba ci mais ni mu waxee nii ànduma ci ak moom 100% ànduma ci ak moom à part nag la ma woon ci ay réalisation ak Sénégal loolu waxuma ko mais ni mu waxee nii laa kàddu yi mu waxee defarul Sénégal kàddu yi mu waxee kilifa du waxee nii parce que ñun ñëpp moo ñu jaboote moo ñu boot moo boot Sénégal moo boot doomu ñooñu tey kon bu nee nañ défendre doomu ñooñu xanaa ñun duñu ay doomam xanaa doomam xanaa ñii duñu ay doomam nañ défendre Sénégal la war a défendre warul défendre benn nit bàyyi sa réew du ma lool nañu leen suturaal parce que dañoo am ay doom seen doom bu ñu màggee nangam léegi bàyyi ñu ñuy faj ñu ñuy jox feebar suñu doom yi ñun ñuy dee nank ñun di ko wàll keneen bu yàggee Sénégal yëpp nekk ñu am sida kon duñ ko teel a wax na kii ga dafa am ne ñu ber ko ne ñu këll suñu àdduna kilifa day wax waxu kilifa voilà. d'accord ci sorti Ousmane Sonko. non d'accord ma ci. looy tëjee. li may tëjee mooy di sant yàlla di julli ci yonent bi di santaat yàlla di julli ci yonent bi yal na ñëpp am jàmm yal na yàlla def ci barke Seydina Mohamed ci barke weeru koor bi képp kuy góor jigéen def lu bon ñu xam ne góor jigéen nga yal na la yàlla weer comme ni mu weere ñi jàpp ci koto bi képp ku bokk ci liste góor jigéen ñi yal na la yàlla weer bañ xam ne ci nga bokk ñu génn la ci askan bi nga génn ci te lépp loo xam ne suñu borom wax nañu def la ko ci yow nañ ko def ci yow mu yoon waxee ñu tal ko ci sa kaw nañ ko dal sa kaw parce que góor jigéen duñ ko mës a nangu man de ba may dee du ma mës a nangu góor jigéen du ma ko mës a défendre du ma mës a nangu kuy défendre góor jigéen te kuy défendre góor jigéen bàyyi naa la barke alxuraani karim parce que man yàlla laa àndal yàlla laa taxawal l'islam laa taxawal l'islam moo xeex góor jigéen suñu borom moo ko teg xeex góor jigéen ak Seydina Mohamed kon ñooñ laa àndal tey ci barke weeru koor bi kon yal nañ yàlla musal ci góor jigéen yal na yàlla musal ci góor jigéen te képp ku feebar yal na la yàlla suñu borom weer bañ xam ne da ngaa sida parce que sida du ay fo du ay caaxaan te ñu ñàkk fayda yi dem test ñoom dafa mel ni am dañoo ñam dara ba tax ñu def test voilà sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax yal na ñëpp am jàmm maa ngi sant ñëpp di la ziare Omar sama xarit yow dañoo yàgg ma ak yow di ziare télévision yëpp di ziare Ali di ziare Samba di ziare Fallou di ziare Baylat bopp macha allah
di santaat yàlla baax di julli ci Yonent bi di ñaanal sama xarit sama woykat sama patron Wally Ballago Seck yàlla defal ko jàmm ci barke Seydina Muhammad ci barke weeru koor bi ak jabaram soxna Aïdara Karara ma koy ñaanal di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. jël na date mais date bi après dañ koy waxtaanee après. waaw date bi après dañ koy waxtaan après koor gi waaw mënul ñaa xam nga avril moom ku ne xam ne ñun ñoo ko moom ñun Faramareen yi macha allah benn date la mais nag incha allah joxe rendez-vous incha allah suba lu garaaw mooy am daje Pape Diouf ak Wally Ballago Seck loolu muy exclusivité Pape Diouf ak Wally ci benn terrain jékki le jeune manager bu Sidi Diop def na loo xam ne macha allah vraiment lii mooy àdduna parce que nag àdduna dafa jeex a pare defaral kon jékki suba incha allah moo joxe rendez-vous coup d'envoi Wally Ballago Seck génération consciente Pape Diouf man nag damaa xamul fan laay far waaye daal xam naa baal ma dem ci Sidi Diop wala Bastoun rek waaw wala ma dem wala ma dem ci Saara Gine gi ndaan rek. jërë ngeen jëf mu ngi noonu.